1000 man leso la ayu do leso yang leso sa ayon na si me comme compo man sama matière yep di ke préparer mom zéro la do na ndax man yalla moma mayul comme ni bind ko di ke préparer a b z lolo don sama faible sama point fort moy arabe 10 la yam calcul 10 récitation 10 mais bon vous faites xalé la ayuma sama xel bi ñew do récitation tamit 10 muy 15 mais dicte préparé bi moko waron def 20 ba am fa 0 daamuna leçon ñew amna leçon bo xamné matière bi yang ci wara am 30 boudé niveau CICP da melni 10 ngay am xawma 20 boudé C1 ba CP da melni 15 ngay am par catégorie la mais man dicté préparé man zéro la do na man nak sama nilar nak sori na won sori wul man 20e dama ko don jël 21e amna ñu ma tané fouf mais sama nilar la wax ni mais lo nilar na am ko gëna ay mais man ma né dama nilar ko ndax suñu famille dafa am ñoo xamne yalla daf len may talent franchement parler mais man sama talent man dafa déssé fi jang mom yalla mayu mom deen kuma duggal école ma jang mais sama bi jang mo ngi ci xel jangé duma bayina jang xeyna am bi fenen la ko yalla bend mën na doon ci massage bi mën na doon ci comédie bi si comédie yang wax comédie té yow bo doon def comme ni nga xamné da nga bëgg tan len samba jafi ngeen liggéey ci comédie bi kana kan arrête bi mo fi sori sam mais mo waron wat mo ñëttu di ciar pour la nak nit ku bax sa yu ma ñëwé mu wat ma amul ben problème mo ñu Dakar nak mais ciar bobu nit ku bax la man ndax ma wat bé paré mu dama série comédie mu ndé ci réussir man ko pourquoi mu dama yow gis na na nga bëgg doomi adama yi té yow nit du nekké ci fébar ba jafé do démé rek do koy jika encadré waxtan bokoy waxtan yékéti ko rek day wër mo ne ko effectivement wax nga dégg vraiment ciar soxoro mu ne ma duma sañon nga jël jara du kure sulé na mu ne duma sañon yow dama la bëggu trop sa comédien bi fekk mo ñu tombé tabaski jara sonu na trop mo ñu ci tayor man ma ngi ci massage di faj nit nit yalla tax mom mo ñu ñawal nit nit yalla tax jara du ko nak yalla mo ñu bolé mak mom bokon nañu école sax ayon na trop mais dafa dem dem mag bañ jang comme man rek day am ci nit jara nak man yalla mo ñu bolé ci massage na pole la maison massage na tayor suñu wéti kër à côté ma dem nak ñu wat ma wat bu rafet rasé défaral ma zanri jéfi coupel ma ko gennal ma téré ma rafet del wa xalé bu ndaw gis nga ma dem mané jara dama bëggu ñu topp ko jara dama la bëggu trop jara do ko mu né ma na mané ko f bi ma ki yow bu ñu défé comédie billahi wallahi dañuy sukkali samba ja quoi samba ja tv dañ ko wara jappulé yékati ko ci kaw il est temps ñu jappulé ko quoi jarane ma lan la gawé mo mëna ko jara defal mo dafa am muy nelaw ci man ma ci yow té mo ndi suñu yaram bi mu nañ ci téki si ay li yu gatt ndax bi ñu défé un peu comédie waxaguma ko nak man mako wax ni si li ñu ñu wodi man ko ndax bi ñu défé un peu comédie dina réussir dañu xawa neexo mais buma ko né jara dañu wara comédien rek comédien jara daf mo mel yalla def 6 minutes bi rek tiar bobu wat ma yagul mu aksi bu mu aksé non tiar kontan damay wax rek mu aksi wax ak tombé mo waral ay gaw wa wax ak sa way wa mu aksi dama koy wax rek mu aksi bu mu aksé non mu ne jara deg la kañ mako ko wax ndaysan sak na fa sama bandi masina ak banja banja da fay li encadré jara pour mu jappulé ma ak masina pour mu jappulé ma on ko jaral est ce que gis nga ben affaire gis nga fan yi no sonné tayor metina massage metina monté duñu defone comédie ni bolé ci tayor bek massage dañuy am touti grade
mune ma serigne demal sa yone way boy bul ma yablu way sila sila ko ko wax nonu après liké affaire bu motivé nako bum ko motivé nonu mu def ko ka mu retan be yalla jamal ko ma ñëwa deuxième fois dipi daw beren man ko top du paré paré na chaque jour a part jara munaguma la wa kenen mais ñett la ño xamné ño nduro sama taxawal mané jara betay yow luma la wa gisago si dara munama dedet paré guma duma paré dina la wo makoy xaar diko xaar wuton na téléphone ray bu normal sa iPhone bo xamné du paré rek chaque jour ñu def vidéo nduro yéré sañse fecc touti dor ay rap berak touti comédie gis nga yalla di def ma xaar xaar be son deuxième année jot man yalla def kusum de football ak yaakar match bu metti 0-0 la jexé après ma gis sama xarit mo ñu tuddu Djibi ñong koy wax Kunkande kuko xamul deg nga ko Sambaja mo ñu tuddu Kunkande Kunkal la Djibi Fall mané ko Djibi dama la soxla won mune ma lan la yo nak ma sof da nga bari wax mune ko Djibi mon te bari wuma wax nit do amé soxla do waxul du faj il faut nga wax sa soxla pour muna am dara do ko defé te amo ci dara rek c'est faux mune ma lan la mané ko Kunkande dama bëggu ñu comédien tout comédie ma yo dañoo nduro ak jara do ko sila mom mère ndaysan fuma gis wa ko suñu diko ko wax wa ko suñu dem be jappé ko kay mais man sa yu mako gisé billahi wallahi du paré man paré na mom ak jara pour ñu comédie até légui mañu bénn comédie tout légui ma xam ba benen lepp bo xamné wala mais jara dem na be kërëm nuyu ko fekk fa sama xarit bi Maka mané ko Maka dama la bëggu trop mu ne ma wa dégal légui mané ko jara dama bëggu jara légui sëri lël histoire comme jara mu défaro ko ba tay mané ko jara dama bëggu ñu waxtaan bi ñu waxtaané ba paré légui wa ba ñu waxtaané ba paré dama bëggu mom ak yaayam ak lepp ñu jappalé ñu comédie pour tek ci jappalé suñu yaay ak suñu papa légui merci wa mu bañ ba tay nango voilà légui rek may ñu benn comédie so ko xamné wala lepp la mbala benn anecdote mbala lo expliquer gaay nañ ré ñu koy déglu nañ ré do xamne gaay nañ ré tan ak ñoo gaaja légui den dégg na sëriñ tap na nak gëdd bu baax wa rek na jafé gëdd dug bu da tay bobu bayel bobu bayel bobu ko wax ci bobu am ñu door bobu door bobu kay wa na bi mom neex na ma sha Allah wa am na ñoo xamne mom dé nañ sant yalla bu baax am na ñoo xamne bé nañ lakuñ seen gëtte am na ñoo xamne bé nañ jur yi lakal leen ko vraiment yalla mayna ma beyna ma ak sama morom yu bari amna ñi amuñ mais sant na yalla lan la nga beyon re ren beyna mbokk bey xal bey dugub bey ñebbe vraiment lepp yalla def na ci amna xal bi mom dafa yass normal mais ñebbe bet lepp réussir vraiment gaay ya nga récolter bu ba ñu récolter gata gi dan ma sha Allah aha les ni bagn be lo len di conseil comme ni nangul be mom amna ño xamne du obligatoire ñuy be ndax amna ño xamne ñu melni comme ay musée yo xamne ni amuñ tol bi ñu mëna be amna ño xamne nak amnañ tol mais amuñ moyen pour be amna ño xamne amnañ ay hectare mais amuñ connaissance pour be xamuñ walu souf valeur souf comme souf té souf man duma béon hectare bu ndaw yo nga bé ay hectare ci gatal mën na la uppalé bé dafa doon lo xamné il faut nga jang gessu touti xam lu bari di gëna gessu nak do gesso touti da ngay gëna gessu nangul nit ñi di la wax doy liggéey sa nit na ni la nga né man xamuma ko nga wacce sa garat ñu won la nga bolé ci lo ci xamul ak lo xamul pour sa garat yok engare ñu bare ngoy def ci tol man buguna engare buguma engare premier bay kat marissage lepp la lay wax bay culture bay do koy def premier d'abord souf dang koy dundal tubaab moko wax lepp luy dund dafa bugu pause souf do koy dundal il faut nga nopal ko comme at deuxième année at bi nak do ko noppale il faut nga door ko engare ñax bi sax nga tracter ko
nopal ko di wen do ci be lo ci be am me da ngay gis nit di be soufam be mamam be ba yaayam be nga ñoo fekk fa souf ko koy beya souf si yoko ko dole re engare baxna mais si man man mané baxul engare day rey souf première année do amé souf nga def ci engare mën nga am 1 million mba valeri 2 millions mba 10 millions ane bi delsi nga bay ci gette mba dugu di nga am lu jégué lolu mais du ko mot fakk mo ngi febul mais yow muy bay do ko xam di nga xamné ane be luma beyon récolter mo upp li té jangato ci dara troisième année nga bay def ci engar nga amat lu mot 5 millions nga bayat dina jégué 5 millions mais du ko mot mais nak ñu bare ñi bay ay hectare lañ am mais amuñ connaissance technique pour bay bay nak do démé bay bay il faut nga am nak soit nga am mbokk bo xamné sak at mu tosal la souf ci day dund normal lo ci bay am bénéfice 100% mais engaré kessé kessé billahi dina bax mais day dess day dess dina normal nak mais fan ngay xamé engaré graw asaman bi taw bi ci digi bi xawa arrêté mën na gantax bi lak loloy tax nga gis sama xarit be man ma be ñu bokk même ton mu engaré ma engaré ba man ma baña engaré mën na ma gëna rafet dugub gëna mag dugub daf koy accélérer loloy ñëriñu engaré day accélérer gantax mais duñu démé be récolter mën nay dékk jatte may dékk mom du yéxé gatte mu tak engaré bi mokoy forcer loloy rôle engaré ma sha Allah légui bu wa bi man ko bolé ci ari comédie bi quoi ali mo la ko toy comédie nak c'est beaucoup de façon mais do ci nek rek da ngay jël lepp man nak dama lebagul quoi da nga faté.